Biba sama xel dafa nekkoon ci Bia. ban Bia. mais Bia sa copine xale bu xees borom daan bu baax bi. yow Junior ban ñàkk fayda nga gis ci man ba nga osé toog fii naan ma ay Bia laa bëgg a jël ak jëluma ko et puis sax yow maa yow lii lañ waxante woon. Biba waxante wu noonu lii mais xaar bi day bëgg a yàgg te tey ma jël Bia day gën a setal dil bi. ayaa nga ne nan la mbir mi demee. mbir mu demee lenn dong la. mënuñu ko waxtaanee téléphone moo tax mën a bàyyi ba nga ñëw. waaw man de mën naa ne yoon wi sax maak osé dama koo lem. sant yàlla comme nga si jàmm. benn xale bu góor moo fi ñëw. laajte ana Nafi Mbaye. ma ne ko foo xamee Nafi Mbaye. muy Nafi Mbaye yéen ñaar dangeen tase plage. nga jël sa numéro téléphone jox ko rendez-vous ci kër gi. ba tax tey nit ñi duñu gaaw a comprendre man ak yow lan la ñu séq ak fan la ñu jëm. léegi yow sa objectif lan la ci Bia ren di jéggi walla. ren di jéggi séquma ko ak moom parce que tout tànk la. ma laajte na nga tudd mu maa ngi tudd Habib mais xale bu réew ah. yeah I know mais xanaa place bi moom ci table à manger bi laa demoon. jaaxal. aya ba ma duggee ci say loxo ba léegi mës naa dem fu ñu àndul man ak yow. musta am. bu dee man kese may ànd de jàpp naa ne yow yaa ma yónni. dëgg la. te pour bëgg a setal sama der soit damay ànd ak Osé wala ma ànd ak Kumba wala ma ànd ak yow say doom sama yaay nag nee na weddi du ragal setal sa der la mais nag par contre trop c'est trop. baax na nee nga danga koy jël mën nga koo jël amul benn problème waaye dinaa la xamal leen de génn bi amul wéetoo ci nekk amul dem restaurant amul daje si bopp koñ mën naa ne. Biba mbaa xam nga ne ndugg ku ko jox nit na ko toggal dina ñam ndax saf na xorom. bu ma ko tàppale man bi nga am disponible moom nga xam ne déet gi daa dagg waaw rek la xam. et puis le moment est arrivé fi ma montré famille bi ka man jigéen laa damay am doom dama am famille et du ma nangu kenn di salir sama der man Nafi Mbaye Mbaye mu sa jamo Kumba seen bañ ngoli Fatima joojo borom ngaay sama yaay weenam ku ci nàmp rek am nga jom askanam ku ci bokk rek am nga jom ñun xamuñu jaaloo xamuñu cagatu xamuñu sàcc xamuñu fen xamuñu lu bon ñu lay goli goli lañ may ma tuuti rek ma ñëw ñu lay goli goli te deretu goli goli dafa diis bañ ne ko boo xamul Nafi Mbaye suy wax danga naan dafa pànk war dafa bari histoire xaw ma nu ñuy songoo way xeex ay léewtoo xaw ma ko waaye dama yor deret bu diis boo xam dafa bëri lu muy bañ lii nag dama koy topp. déedéet. allahu akbar. Nafi defal naa. njaaloo. xam nga ne loolu moo koo démentir. ayaa su ma ko bu ma amul woon jëkkër ku amul jëkkër ñu sosal la su ma amul woon jëkkër suñ ma ko waxee dama koy nangu mu neex. waaye ndox ba nga mais man ma nekk sama bu mu sëy sama jëkkër voyage yi bàyyi ma fi may tarbiyu di sàkku ñaan nekk fi ma topp ci sa ginnaaw ñu ñëw ba ci yow kan xel rek la duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg Habib moomu dina ma wax moom lan la ma yabee ak sama kanam gi ndax da cee gis ñàkk fayda muy benn deuxièmement mooy li ko doxloo waxloo ko noo génnul sama entourage. déet defal naa ko ndax loolu man mii ayaa nanguwuma ko gone gi lu muy sikk yépp tey daf laa démentir. kan mooy démentir Alima. waaw xarit tey da laa démentir. waxal nga bëgg nga rafetal. rafetul ma dëgg kaay ma xamal la leen surtout Daawur Mbay laa lu tey ñëpp xam ko lu Daawuray sama maam seng sama maam mu sëy sama maam man su ma yëngoo rek Cap-Vert yëngu surtout lu Daawur laa sama yaram bii lu ma nit di def dama koy yëg déggoo ma la Alima musuma défendre te dama ne lii am Alima setu ci tey ba suba. man Nafi Mbaye maa ko wax. déedéet bu ko sosol nag. te ba pënd bi wuri. bul wax loolu. bu pënd bi wuree dinaa teg sa loxo ci lu leer ba mel ni banjool ga nga xam ne moo àndoon ak i sondeelam
Banjul gi àndoon ak Sondela dana leer nañ dana leer ba mel ni malien yañ doon dóor ñu jaawale guddi ak bëccëg di taali Sondela mooy gën a leer loolu lu taxal sama der wala doo dégg. déggoo li ma la wax xanaa man Aya dama kaa démentir ba tëdd si. Aya loo ma mës a ñaan may naa la ko mais bii mbéjum kanam la boroom a koy fajal boppam wayu biir la wayu biir kenn mënu koo aw ku dul boroom te ku njëliy jooy rek yaa xam la ngay jooy. bàyyi ma lijjanti li sama bopp damay porte plainte damay porte plainte lu ma am jël wala déggoo. loolu nga ko bëgg rek lay daal. jarul sonn te dinaa woppaate dinaa ko raconter lépp. tey nga ci bañ a dugal paate. daf ciy dugg normal. Aya rus naa la nag je te respecte beaucoup mais tu droit nga bàyyi ma man ma xeex sama liberté magam jëmm laa majeur naa vacciné wu naa xam naa lu baax xam naa lu bon ça suffit bàyyi ma dox li ma bëgg a dox. Alima bi Aya di woo na fi maak mooma ànd téléphone na fi fay mu woo na fi mënu koo jot moo tax mu woo ma bi mu ko expliqué na fi séngéem mu jaaxal ma lool ma insister ci la may door a wax li xew looloo gën a tax ma ñëw ba ci yow pour xam affaire bi nu mu demee. lim la wax looloo am tungu na du teew ñu koy nataal xale bu góor bi fii la taxaw na fi mbay lim def moo ñaaw ndax paate waru koo ba ci këram gi dem tukki amul lenn lum koy añale lu naan day farantu ba kooku di ko àkkise. Alima soo waxee loolu dangay duul. man mii yow mii yow njëkke bu bon nga bu soxor nga ah yow jéemal nga na fi mbay lu ne mënuloo nga koy pexel yàq nga ko. osé nag dangaa osé dangaa wuy sa tur waaye yéen man daal xam naa maay fag nga yaay ñaaw baay waaye xale bu góor bi fi ñëw ba ci gundar kàmm accusé ko ñëpp di dégg ah yéen wari woo leen kooku menacé ko man ngeen di menacé man yab ngeen ma de. xale bu góor bi walla bu jigéen bi leen dinaa la ko xamal gis nga problème bi dossier bi sama loxo laa ko jël en charge soxlawuma ci ndimbalu kenn ndax sama nijaay nag mooy procureur de la république te dinaa ko contacter mu saisir dossier bi def ci li ci war. bu dee ku góor ki la walla ku jigéen ki dina leer nañ lii maa la ko xamal. ah waaw loolu kay bu dee loolu rek man maa ngi seen ginnaaw bu dee moom deful moom waxul xale bu góor bi man mii balaa nga koo lijjanti ma lijjanti ko ndax maa leen gën a bëgg lu leer. jaru ko yow toogal du dangaa toog ba xale bu góor bi fekk si la. waaw toogaatal dina la fekk si waat procureur ànd ak moom problème bi ku ci taqi ku ci laale yëpp di nga feeñ. man la xoolal ku ci taq ku ci taqul yëpp dina feeñ incha allah man maa koy dox xale bu góor bi dinaa ko lijjanti man mii balaa nga koy lijjanti ma lijjanti ko. waaw jarul lijjanti wax naa la ko waxati naa la ko. procureur sama nijaay la amuñu problème boobu noonu gis nga fii lu fi jaay di waay taqalaate susalaate diffamation ku ko def ci réew mi kaso ba nga jëm te lii maa la ko wax ku ci taqe di nga dem tëddi. xale bu góor bi kay ki ko taqal kay xale bu góor bi la. ma ne xale bu góor beeg bu jigéen bi laa ci yemale. waa yow Ose xanaa danga cee bëgg leneen nag. ani Aya. Aya dajewoo leen mi ngi noonu di dugg néegam fii la toogoon nii léegi fi ma toog nii ci xalaat bu metti nga ma fekk pour xool fan laay jaar ba jàpp waa ji ñëw sama kër tuumaal ma. jaru ko sa sàcc soo ko bëggee jàpp xool ci biir kër gi fii nii la. kon ci Alima nga jóge ci moom laa jóge. kon sama xalaat ak sa xalaat dafa ñëw nekk même xalaat bi. benn la. waaw parce que paaka noonu du xuur. te wallaahi la anzim Ose bis bu dëgg gi feeñee te paate nanguwul teg rakkam ci fi mu ko war a teg man na fi mbay keroog la ñuy ñàkk jeeg seen biir kër dinaa nangu lépp sauf am jëkkër am far dafa baaxul xaw ma ka dët
tuumaal nit ci boppam moo baax. waaw lii nga xamante ne dalay topp ba sa jaboot pour lan te Alima moom laa fekk ci salle bi sëfal naa ko nee naa ko dossier bi mu ngi sama loxo jox naa ko sama nijaay ndax mooy procureur de la république te dina la fekk si fii xool ku góor kee ku jigéen gi ku dossier bi ku ci taq di nga tëddi mu xoof te bu njëkk bi ba ma ko laajee rek dalaa dugg jiin la njaalo ba mu saf. ok waaye mujjanteel bi muy naan jaru ko man kay maay wari xale bu góor bi andi ko ba ci biir kër gi ma ne ko jaru ko ñun dossier bàyyi suñu loxo te dinañ def li ci war muy rappi ma jóg abal ko. d'accord ana Alima. balaa ko bàyyi mu toog. d'accord merci. Alima xaw ma foo nekk mais booy ñëw ci kër gi fii moom boo fii dugg tey may kat yow ma nga ne man ngay jéem a manigancé di jël ay xale góor di indi ci biir kër gi di duul di dajale man Nafi Mbaye dama am jëkkër am far yow xanaa yaa xam am jëkkër am far dooma xaram ci bi nga juddoo ba léegi sëyoo baaroo benn góor bëggu la ndax ay gaaw sa los boobu di mel ni bu njamal fii de doo fi teg sa tànk tey boo fii dugg may rey sa ndey. ça va tata. naka waa kër ga. ñu ngi fa ñu si jàmm bu ñëpp a ngi baax si jàmm. alhamdulilah. yow nag yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla bu baax. gëj gisee de. waaw gën nañu gisee. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. ah lii de da ciy baax. gis nga. ça va. ça va bien. gis nga kër gi. gis naa ko. waa kay kii nag dinaa la wax lépp nag kii ngay gis nii muy jaagal di def nii ak naa ku bon la daf may dóor guddi dóor bëccëg lu ne daf ma koy def waaye man daal boo nangu woon ilimaan takk la nga doon ñaareel ñëw seesi si kër gi sa jëkkër yoonu yàlla la. déggal sama tante. pourtant bii ba amul benn problème. laa ilaha illallah. ni ma accueillir rek macha allah. ay tata nag dag maa bëgg donc mais gisuma si moom benn sikk. nii de la mel da lay accueillir ba nga foog ne waaja la fekk ku bon la. gisuma loolu wax dëgg yàlla. baax na toogal di nga ko gis. bu sa baali ay si ko maa ngi jéggalu de ndékki bu naaje rek. ndékk bu yéex bii naajee yow rek mère bay laay bañ di déranger buy nelaw dama koy bàyyi mu nelaw ba yandoor ma soo ko defal ndékki bi. yow mère ba ma defaral la omelette wala fromage gruyère. non fromage gruyère baaxul si yow de acceptation bi baa ma defal la omelette. defaral ko omelette chérie. waaw xaaral léegi ma xelli la café nga ñam tuuti ndax sa bopp bi bañ a metti après ma defaral la meew. bu soo baali ndékkil ma ñëw dégg nga. ok merci ma dem si waañ bi. ay dóor dong la loolu rek la fi nekkee yooyu yaa tax muy ñëw di ma neexal di wax lu nekk jikko borom pax jikko bi du dañ dama ne d'accordal ilimaan takk la nga doon ñaareelam man loolu laa bëgg nga fajal ma sama mer. tata yow daal dag maa bëgg rek bëgg ma sëy si kër gi mais kii gisuma si moom benn sikk naanal sa café. naanal sa café. yaa wax loolu baax na rek kuy dooree mun kuy saaga de man dama bëgg nga ñëw fajal ma lépp. kii daal amul benn problème macha allah. yaay booy. ma taayal. kaay nii toog dama laa soxla toogal nii. ba jàmm. jàmm xam nga laa bëgg Moussa laa bëggal ñaareel. ay yaay loolu boo ko defee. def lu ma gënal. ah maa la wax lii. kon kontaan nga ci. yaay ko bëgg a may. sama turandoo. sa turandoo ba. Ndey Fall mu ndaw. bàyyi ma waaye Ndey Fall mu ndaw man. ah xaaral nga ko ci gis. gëj naa koo gis moom. xaaral ma man mais surprise dama la ko woon sax dama la koy di ko tigeel ni mel. nan la mel. xam nga kooku fu ñëwoon yaa ngi fàttaliku sa problème mu nijaay maam Thierno boobu fa amoon temps yi ba ñu defaree woon ko fa.
kooku fi doon ñu jóge Côte d'Ivoire. borom taat yu rëy yëpp. ah tamu tàppal ko ñu bañ ko doon yóbbu. yaay bàyyi jàmbur na noonu la tons. sa toos daa bëgg jigéen ya xaw nañ ko rek ay sa fa da caa jooyee bay bëgg a dee. nday faamu ndaw nag noonu la mel. yaay luy wax ni. ba pare mën a togg digg tubaab xam nga Maroc la nekkoon fa la doon jàngee. jàng fa ba jàng togg ba mën a togg dégg nga digg tubaab yu neex bu keroog mu si ba damaa kontaan. voilà dimanche laa ko fi invité yendo. yaay dina ñëw est-ce que. dina ñëw xam nga dafa mbéy Moussa du liggéey. nee naa ko bu ñëw nag sol minu bu yam fii. ok. togg añ yàq séddale. merci. kay di ko gis. ko defee kii xol bi di dagg te du ci mun tus. ñaw noonu laa ko bëggee. man kii ni may def ngay àndal ak moom wan ko kër gi yëpp. la yaay man ngay waxal man la caat tamit. na ñëw ba fekk ma fii. danaa ko wan kër gi yëpp kii. damaa bëgg mu génn kër gi abal ma. yaay man kii man xaw ma nan la mel nii kii dafa ne séeréer la mais séeréer yaay du mel nii. kii xaw ma ban xeet la kii du séeréer séeréer baax nañu. bëgg nañu sëy. bëgg seeni goro. kii kay. ak man est-ce que ab portugais. ah néew ma la déedéet xonkaayam. yaakaar naa ne maam boo ko xoolee ba ca biir. mais daan nga dem mbaam yi fii am na ca maam de am na ci comme ci niróol sax. am na comme ci niróol. doy na waat ak xonkaayam bii. néew ma la déet yow daal yaay kuy def lu baax nag moom doo ci yéex na gaaw. dimanche mu ñëw. jeex na tàkk sa mu ñëw. kay dama sa jàmm sama caat mi gis nga sama tànk bi day métti. sa yaay boo yow bu la dara jot. uy bu la dara jot surtout sama kii bi xam naa barki dem ba.